buur la bu nga xam ni moom rekkay buur waaw te def ko mëne ko waaw moo tax bu ñu nee tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha ma ni mulk boobu entre guillemets la bu mag baa nga ca kaw tabaraka alladi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir waaw moom rekk kenn fekk ko ci yi ci des yëpp caaxaan la waaw yi ci des yëpp caaxaan la waaw dama dem ñu invité ma ca Maroc di introniser roi Hassan II ba ma dund ñetti mag ña ànd ak man kenn ki di ma yàlla may na ko tey li mu gën a bañ ci àdduna te muy nguur mu ni bu ko Suleymaan ñaanee ñépp a ko yedd waaw te wax na dëgg li ko yàllay fonk yépp ci chantier la ko bàyyi mu dee ca te daf daan ñaan dee ci biir néegam waaye moo ñaan nguur yàlla ku ñaan nguur mu fiiri la moo tax mu bàyyi ko mu dem dee ca chantier ba ñépp janoog moom xam ni ndeke du buur yonent la lu mat a bàyyi xel